أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل العزن إذا شئت سهلا فاجعله اللهم سهلا ميسرا كن بتيرب الإمام ابن عاصم ابن عاصم nag tey dafa war a leeral loolu nga xamante ni mooy moom lim doon leeral rek lay continuer te mooy lu aju ci wàllum sabab nee na kazalika naka noonu qad yakunu amaana mu nekk lil musabbabi di ñeel lañu sabab kal xusi lu mel ne ki wala boog déedéet tàmbaliwul foofu kat mi ngi tàmbalee waqad yura amaana ba dee fi gis la sabab bi ñeel sabab allazi bi nga xamante ni istaxarra sax na musabbabaatun lu ñu sabab kan nikaax yi lu mel ne ki dencu soxna was safari ak tukki nee na léeg-léeg nga gis benn sabab am musabbabaat yu bëree bëri maanaam benn sabab bi daal nekk loo xam ne dafay sabab ay mbir yu bëree bëree bëri lu mel ne ki denc soxna dafay sabab maanaam ak donnante ba mën a am ci diggante ñaari way dencante ñi waaye itam dafay sabab itam ak dagan itam daganu maanaam kenn ku nekk ci ñoom ñaar kenn ku nekk dagan ci moroomam itam daf koy daal di sabab kon loolu denc soxna benn sabab lu boo xam ne dafa am ay musababaat yu bëree bëri waaye it naka noonu tukki benn sabab la boo xamante ni dafa am ay musababaat yu bëri bëri mooy dafa am mbir yu bëri bëri yoo xam dana ko sabab bokk na ca mooy dafay daganal ki nga xamante ni dafay dafa day julli farata bu tukkee ci distance 72 kilomètres wala 83 kilomètres ci waxi ñenn ñi wala boog 90 kilomètres maanaam coow li da cee bëri waaye li ci mën di xew daal bu tukkee tukki boo xamante ni distance bi mën na distance bu wàññi dagan na ci moom mu wàññi julli yi nga xamante ni maanaam ñeenti julli la ba mu des timis ak loolu nga xamante ni mooy suba léegi loolu noonu benn sabab bi ko may mooy tukki gi naka noonu sabab boobu nga xamante ni tukki googu nga xam ne ab sabab la itam ci daganuk wàññi julli naka noonu itam ab sabab la itam ci maanaam am sañ-sañu dog ci weeru koor am sañ-sañu dog ci weeru koor boo tukkee am nga sañ-sañu dog ci weeru koor bu fekkee da nga tukki maanaam avant maanaam fajar gi di jot ba noppi nga yéene woon a dog comme niñ ko xamee ci ngir mi kon da ngay gis ne benn sabab am na mu sababaat yu bëree bëree bëri loolu la bëgg misaal foofu moo tax mu ne loolu la jublu ci kan nikaaxi wa safar léegi mu teg ci tamit daal ne kazali shartin misluhu wa maani mislul wudui wal maxiidul maani maanaam léeg-léeg nga gis benn sart itam dana am ay maanaam ay mbir yu bëree bëri yoo xamante ni maanaam benn sart rek lañ ci sart maanaam benn sart dana ñëw nekk benn sart boobu nekk loo xamante ni dañ koy sart ci ay mbir yu wuute naka doon wa maani itam benn maani dana ñëw nekk loo xam ne dafay tere ay mbir yu wuute ci misaal lu mel ne jàpp sart la ci maanaam wérug julli sart la ci itam wérug wër kaaba sart la ci itam ci daganuk laal kaamil yooyu yëpp boo jàpput doo ko sañ te yooyu ay mbir yu wuute la te benn sart boobu loolu benn sart la ci wal maxiid naka noonu almaane lim ci jublu foofu mooy mbërëg maanaam maaneex la boo xamante ni dafay tere jigéen gi nga xam dafa nekk ci moom maanaam mu julli maanaam te bu jullee julli ga du baax day dox digganteem ak julli waaye itam day dox digganteem ak woor day dox digganteem ak wër kaaba gi day dox digganteem ak laal ab kaamil day dox digganteem ak itam mu mën a maanaam joteeg borom kër wala yu demee noonu kon loolu benn maaneex la boo xamante ni am na ay mamnuwaat yu bëree bëree bëri yoo xamante ni benn maaneex nga noonu aji tere benn mbir muy tere boo xam ne day tere mbir yu bëree bëri yu wuute mu jàll nag daal ne kazaka qad yakunu lil musabbabi kal xusli asbabun la tarattu bi loolu mooy safaanu li ñu waxoon léegi léeg-léeg nga gis loo xamante ni maanaa benn mbir moo xamante ni la koy sabab ay mbir yu bëree bëree bëri la ay mbir yu bëree bëree bëri la koy sabab ay mbir yu bëree bëri la du doon benn sabab waaye sabab yu bëree bëri benn mbir lay doon nag moom waaye la koy sabab ay sababam mbir yu bëree bëri lay doon lu mel ne moo tax mu ne kal xusli lu mel ne ki sangu farata maanaam benn mbir la muy sangu farata waaye am na mbir yu bëree bëri yu koy sabab bokk na ci la koy sabab mooy maanaam mbërëg nit ki boo amee deret rek ba deret ji jeex wala mu am deret wasin ba deret jeex wala mu maanaam génne maniyu wala boog maanaam faatu bopp sacré ci pay yooyu yëpp benn mbir la ñuy sabab te mooy lan mooy sangu farata yooyu yëpp dañuy waral sangu farata moo tax gis nga ibnu asi doon la wax naan mujibuhu xaydun nifaasun insal maxibu kamratin bi farjin isjal dégg nga kon léeg-léeg itam mu daat ci tegaat daal ne kal xusli asbaabu la tarattu bi kal xusli lu mel ne ki sangu asbaabu la ay saw la tarattu bi fa toftalu ga loolu leeral naa maanaam xad yakunu maanaam li mu bëgg a wax daal mooy maanaa
waaw kasaaka xad yakun lil musababi kal xusi asbaabun la tarattubi foofu li mu ci bëgg a wax mooy léeg-léeg daal nga gis benn mbir moo xamante ni la koy sabab ay sabab yu bëree bëri la doon du doon benn sabab menn mbir lay doon waaye xëy ay sababam sabab yu bëri la doon du doon benn sabab defe naa loolu leer na lu mel ne maanaam sangu farata loolu benn mbir la boo xamante ni maanaam lu ñuy sabab la waaye la koy sabab nag ay mbir yu bëree bëri la bokk na ca mooy maanaam jigéen gi deret reegalam jeex wala deret wasinam jeex wala boog maanaam fàddu bopp sacré ci pay wala maanaam génne man yu mu laat ci teg itam daan ne wa misluhu shuruutu fi taaddudi shurutihi ka aksari taabudi léeg-léeg itam maanaam benn mbir dana am ay sart yu bëree bëree bëri nga xamante ni benn mbir a ngi nii boo xamante ay sart yu bëree bëri du benn sart lañ ci sart waaye sart yu bëree bëri lañ ci sart moo tax mu ne wa misluhu kem moom la almasruur la ñu sart fii taaddudi shurutihi ci limub ay sartam ka aksari taabudi lu mel ne ki li ëpp ci jaamu yàlla li ëpp ci jaamu yàlla yi noonu la demee maanaam da ngay gis jaamu yàlla yu bëree bëri dañ naan nangam sart la ci nangam sart la ci nangam sart la ci nangam sart la ci loolu ci misaal mooy lu mel ne tey loolu nga xamante ni mooy julli bokk na ci loolu nga xamante ni mooy ay sartam mooy bokk na ci loolu nga xam mooy sarti julli bokk na ci sarti julli mooy maanaam jublu xibla kooku si ay sarti julli la bokk naka noonu bokk na ci sarti julli maanaam nga laab ci laabug toj ak laabug sobe yooyu yëpp nga xam jàngoon nañu ko ci Ibnu Asir suturaal xawra yooyu yëpp maanaam ay sart la yoo xamante ni yooyu yëpp ay sart yu bëri la yoo xam dañ koo sart ci julli pour julli gi mën a baax yooyu yëpp day tasee julli gi doog a mën a baax nga xam ne benn bu ci nekk dañ ko ci sart kon yooyu ay sart yu bëri la yoo xam dañ ko sart ci menn mbir te mooy julli kon loolu lan nga seetlu foofu mooy li nga xam ne mooy masruur mooy li ñu sart yi ci kawam benn mbir la waaye nag sart yu bëri la ndax dañ naan la bokk na ci sart julli jublu xibla maanaam laabug toj laabug mucc ci laabug toj ak maanaam laabug toj boo waree jàpp nga dem jàpp boo waree sangu nga dem sangu ji laabug sobe maanaam bu la sobe taqee nga dindi ko suturaal sa xawra yooyu yëpp da ngay gis ne ay sart la yoo xamante ni dañ koo sart ci menn mbir te mooy julli wérug julli pour julli gi mën a wér loolu yëpp day dajee julli gi doo ko baax mu teg ci nag daan ne kazalika al mamnu kazalika naka noonu la al mamnu la ñu tere maxmawaani yi ànd ak ay maanaam yee ñu tereem mamnu loo xamante ni daal lu ñu tere la bu àndeek ay mawaani am mooy jamu maani maanaam léeg-léeg nga gis li mu la bëgg a wax foofu mooy léeg-léeg nga gis nekk maanaam maadud bi mamnu bi nekk menn mbir rek la ñuy tere la koy tere nag nekk ay mbir yu bëree bëri menn mbir la ñuy tere te la koy tere nekk lu bëree bëri loolu la bëgg a wax maanaam taaddudul maanaam ittihaadul wala taaddudul mawaani maha ittihaadil mamnu li ñuy tere menn mbir rek la waaye mbir yu bëree bëri koy tere mu jox la ci misaal mu ne kal bayhi mooy lu mel ne ki jaay aw kasam wala lu mel ne ki woor fi mu wàqi ci ay palaasam lu mel ne ki jaay menn mbir la loo xamante ni yi koy tere yu bëri la bokk na la koy tere mooy riba dañ maanaam day tere am njaay naka noonu buñ noddee maanaam liñ jublu ci riba day tere am njaay mooy njaayum riba dañ koy tere maanaam riba bu ci amee loolu maaneex la boo xam day tere wóyug njaay mi naka noonu itam noddug ajjuma bu ñuy noddu ajjuma ngay jaay loolu dañ koy tere ak yu bëree bëri yoo xam ne dafay tere am njaay bokk na ca ci misaal lu mel ne waaw ba yu bëree bëri la daal buñ delluwaatee ci téere fiqi rek daanaka du jariñu ci kii yu bëree bëri la waaye bokk na ci itam ba tey yim la ko misaal lee mooy kastaw mi lu mel ne ki woor bokk na ci ay mawaani am mooy mbërëg ko amee mbërëg du woor naka noonu ko amee deret wasin du woor koo xam ne sax dafa ragal maanaam feebaram bi maanaam indil ko maanaam jafe-jafe bu rëy xam nga loolu bokk na ci nganti woor kon ngant yooyu la bëgg a wax ne rek maanaam menn mbir mën naa ñëw am ay ngant yu bëree bëri ay mbir yu bëree bëri yoo xamante ni bu ci am rek maanaam mën na la ko tere ba doo ko def waaw lu mel ne tey ba tey maanaam bisu Korite ak Tabaski kooku day tere nga woor ci dañuy tere nga woor ci day dox sa digganteeg koor doo ci mën a woor kon loolu la jublu ci bayit woowu léegi nag mu tekki daal ne wa sabab nag alwaahid bari benn kaafin aji doy la mu'tabarun lu ñu xalam la wa misloo kem moom fil man ñi tere maa ni aji tere zahara ko feeñ ena benn sabab bi nag bu amee xamal ne mboolem maana yeneen sabab yi du sart ni maanaam sabab yëpp dañuy am maanaam benn sabab bi sart moom dañuy tase maanaam dañuy sart yëpp daa war a am waaye bu dee sabab moom benn sabab bi bu amee rek doy na tey lu mel ne ci misaal njàpp maanaam bokk na ci li nga xamante ni mooy waral njàpp mooy nu ko borom Ibn As waxee woon sax nawaaxidul wudu yi sittata achar bawlun wa riixun salasun isaanar xam nga yooyu yu bëri la waaye benn bu la ca dalee rek sam njàpp toj na yow nekkul ne maanaam da ngay tuur ndox maanaam ngelaw génn ci yow maanaam yooyu yëpp day tasee nga doo sam njàpp doo ko toj déedéet benn bu la ca dalee rek sam njàpp toj na loolu la ci jublu foofu
maanaam kon foofu li mu bëgg a wax mooy benn sabab bi rek bu amee doy na maanaam loo xam ne daal daa am ay sabab yu bëree bëri yu koy sabab bu ca benn sabab amee doy na bu ca benn sabab amee doy na xam nga ne maanaam sangu farata am na ay sabab yu bëree bëri mbërëg deret règle gis man yooyu yëpp da koy waral maanaam ay sababam la waaye benn sabab rek bu ci amee doy na benn sabab bu ci amee doy na loolu la bëgg a wax foofu wa mislu am kemam la itam fil man ci tere rek maani aji tere zahar goog feeñ naka doon tamit maani bu benn maani amee rek nekkul ni maanaam mawaani yëpp dañoo war tasi déedéet bu benn maani rek amee ci misaal buñ tàmbalee noddu ajjuma ba ñuy tàmbali di xutba ba nga xam ne ajjuma gi jot na rek foofu dañuy tere ku fa jaay dañuy tere ku fa jaay boobu rek doy na ci ab maani naka noonu koor gi itam jigéen gi nga xamante ni dafa amee mbërëg loolu rek doy na ci maani nekkul ne maanaam dafa war a boole am mbërëg maanaam gis dereeti maanaam am mbërëg am loolu nga xamante ni mooy dereeti wasin maanaam am ab feebar déedéet nekkul ne yooyu yëpp dafa war a tase bu ca benn amee rek maanaam baax na doy na sëkk loolu la jublu ci baydu woowu wa sartu sart nag mislu saalika kem loolee la fi taxalu fi ca wuute ga ba bàyyi ci benn yufqi dana ñàkkal xukuma muxtafi atteb lañu aji xukuma muxtafi atteb lu ñu xeeñ maanaam li mu bëgg a wax foofu mooy sart moom bu benn sart manqué rek jàppal ne la ci des yëpp maanaam jafe-jafe da cay am jafe-jafe da cay am maanaam sart moom sart yëpp dafa war a tase moo tax sax da ngay gis ñu naan la buñ lay ci yenn bunt yi ñu naan la maanaam maa tawafuri shurut wa intifaaul mawaani waaw na surut yi ñëw mawaani yi dem xam nga kon loolu ay leer la yoo xam ne xëy na waaye daal li mu bëgg a wax ci baydu yi maanaam sart moom bu ca benn sart manqué maanaam loola du mën a baax faawu sart ñoom sart yëpp dañoo war a tase misaal bu ñu nee la julli bokk na ci ay sartam laaboog toj laaboog sobe yooyu yëpp dañoo war a tase léegi nag détails yi nga xam ne mooy am ci biir fiq mooy tàqale gi ñu tàqale laaboog toj laaboog xabas ak yooyu noonu yooyu moom ay détails fiq la waaye li ñu la bëgg a wax fii mooy sart moom bu ñu ko waxee sart bu ñu nee nangam yi ay sart lañ ci nangam sart yooyu yëpp dañoo war a tase maanaam loola doog a jag loolu la bëgg a wax ci bayit woowu kon dañuy yem foofu beneen yoon incha allah